يا سيدي يا بغيتي يا جنتي. tournée yi nag li ma leen waxoon amul samedi amul dimanche chaque jour ak fañ koy jàngee. waaw man ngeen di abonné tey partagé ndax lii neex lépp fii lay xewe incha allah li may wax nag kum doyut jëlal sama numéro. aleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaare bu baax tey jii la aljuma 26 décembre kàbb ñu ngi koy fanaan ñu ngi koy jàngi jee fa tey jii ñu nga jëm Kellal Diop ci diwaanu Kajoor côté Touba Belal incha allah tournée yi nag li ma leen waxoon amul samedi amul dimanche chaque jour ak fañ koy jàngee. waaw ba koor rek incha allah amul samedi amul dimanche. jërëjëf. Sëñ Tuubaa jóge kaay ko yàlla sëñ Bamba ku jóge kaay sëñ Tuubaa yàlla fekk dee
ku jóg taxaw ca kaw màggal xasida gi yàlla nga am téeméeri at ak fanweer jóg leen màggal xasida gi jar na ko barke borom اليوم العام يدوس وعوارد
sëñ Fallu ko jar doone sama sonn la xamar doone sama sonn la xamar Bakken bu soobee Kazu Rajab doone sama sonn la xamar Bakken bu soobee Kazu Rajab doone sama sonn la xamar ko jar moo nampu ñaari meeni gor dama tey ci xarnu bi bu soobe Kazu Rajab moo nampu ñaari meeni gor muy Bamba tey ci xarnu bi biti baayam lay royaa si biti baayam lay royaa si biti baayam lay royaa Sibiti baayam lay royaa xayru musina dana moytu xarmandi jasana dayriya xayru baayam ay xam-xam Talifin baayam ay walodon du si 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 xam-xam Tigi dugu ikama sumba doyna xarnu bi Talifin baayam ay walodon du si xam-xam Kau julikan, kenapa kau julikan? Alam dijai, alam amulnya karena bi. Kenapa kau julikan? Masih ada di mana? Alam dijai, karena bi. Alam dijai, amulnya karena bi. Yo sallu amul al dibail amul takallu kul amul ala sallu amul al dibail amul takallu kul amul ala sallu yo sallu amul ala dibail amul takallu wala yamul Dijay nawle amul xarnu be diraya la ko diraya la jago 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 يا سيدي يا بغيتي يا جنتي. tournée yi nag li ma leen waxoon amul samedi amul dimanche chaque jour ak fañ koy jàngee. waaw man ngeen di abonné tey partagé ndax lii neex lépp fii lay xewe incha allah li may wax nag kum doyut jëlal sama numéro.